jàmm ci yow sa bopp lay déglu waaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen damoo di leen wétlikoo di gis ci yéen liggéeyu Serigne Touba Serigne bi moom kuy këyëng ñi taxu ko woon a ñëw Serigne bi moom ku waye di ku nu wuute liggéey ku nu wuute sonn ku bëgg a dund ci tappale taxu ko woon a ñëw Serigne bi moom ku nu wuute jaamu yàlla taxu ko woon a ñëw Serigne bi moom nee nañ lu ko masaan di metti su déggee ngi nodd day mel ne metti di woo dafa dañ ba mu julli ba noppi fi mu tëdd bi mu wàccee liggéey dane jëmm ji tëdd fii amewul borub julli ndaxte waxtu wi wéy julli na ko te waxtu wi ñëw fekku fi waaw kooku ku muy sëb sëriñ nii ngeen mel rek la war a mel waaw kon nag yàlla na leen laal lafal cat te ngeen sax ci lii rek waaw benn waaye dafa ne ma yow da ngaa bëgg ñëpp ñuul nga weex ma ne ko na ñëpp maasee def lu bon ma xam ne lu bon la duma ko def na ñëpp maasee bàyyi lu baax keroog ba ma ci wéetee keroog laa gën a sant yàlla ndax balaa neex bala ngaa briller di leer ñu di la gis comme jant li jikko yu baax yi nit ñi bàyyi yépp da nga koy jéem a jël jikko woo ko jikko yu bon yi ñuy jéem a def ndam ay bañ a wuyu téléphone ak wax loo dul def ak dégg nga joxe numéro bu sa numéro changé puce ak yooyu yëpp ay tappale rek la tappale rek la waaw amul benn njëriñ lu bon moom du baax mukk waaw lu bon du baax mukk bu nit wàccoon ne la may yàlla di ko def du tax mu baax waaw kon boo kenn jàng na jàng njub jàng mbaax jàng dëggu jàng nu ngoo am kilifa waaw mu nit day nu ngoo am kilifa ñu de suñu sëriñ sëñ sabaab sa bis bàyyi si xat nelawee ñi njëkk a jébbalu ci sëñ Abbas ci la bokk man la yónni ne ma àndal ak njaboot ngeen dem yeesalal ma sama kilifteef nun noo njëkk a jébbalu ci sëñ Abbas numéro 1 nombre 1 waaw c'est sëñ Moussa Absa nombre 1 comme xam ngeen nombre 1 waaw xam naa yàgg na waaw yaa xam ne maa ngi nuyu ñëpp man da ngeen di samay soppe ndax man ni ngeen mel rek laa bëgg waaw ni ngeen mel rek laa bëgg waaw ndax lii yontu sallallahu alayhi wasallam bu daan wax ne diw mi junni lay wuutu ñu mel ni ñeen rek lañu daan